mentah di lisan mentah dan di lisan dan di lisan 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 waye di dal nga sunu xel lol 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 sax waxte lu señ bi naron lepp matal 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 lay ñaan rek ñu yag ci te wër te lepp lo sunu pour liggeel ko señ bi yalla dolal katanal la dolal talibi katanal len ko ñu maté ko ñu matal ko sekk e yalla jël liggeel ñu ko tégué sa loxo nga jëlé ko non ba laqal ñu ngeerum señ bi walaxé ngeureum señ bi rek ñu ma ñun day wax deug neex na yalla talibi yépp ku nekk waxon na ko señ bi gënë néna mi talibi mi njabot ku nekk amna li nga deenté ak señ bi té kenn fekk on la nga deenté ak mom téel ci lool wax ci lool nekk bo ci nekké rek yalla dina dimbali dimbali yalla def nga jité ñu té bu ñu jité ba légui dal jabota nga ñu fu nga ñu señ bi téw nañu baax mais dañ ñu gëna téy té yërm ñu té yaang ñi dimbali yaang ñi dimbali ndax té amna lu bari amana xamu ñu ne mën nañ ko mais ba ñu soñé ñu dugg ci dañ ko def té fogu ñu ne mën nañ ko kon dañ ñu dimbali ndax lu neppul won suñu biir nek suñu biir tax yëmu ñu ko xamu ñu ko e ba ngi soñé ba nek ci and ci rek gis nañu e di la ñaan nga yag ci lol ti wir yalla deugere sa taxaway ba nga laq ngeur mu sa mam sunu mustafa fal waaw yalla yalla nga laq ngeur mu sunu mustafa yalla nga laq ngam sunu mustafa laq ngeur mu sam mustafa fal tax bo laq ngeur mu sunu mustafa fal laq ngeur mu sunu mustafa rek laq ngeur mam cheikh jabot mam cheikh yeb sa taxaway nak de gis nañu deg nañu suñu dem dañuy naw barke mam cheikh fall ci baye fall fu dañuy naw ndax te fo dem il fi fi nek yeb ci baye fall ñu lay gëreum couleur gi sa baye sa ko nak ñom dang ka fekk yok ko ndax te da nga sam couleur gi sam taxaway dom ci sen karam dang fa taxaw taxaway sa waju taxaw fa taxaway dom ci bir ke sen keur gis nañ ko ci ñoom ñëpp ñu sëñ kër té ñi ngi la ci gërëm baax mi kër sëñ ci bi nga xamné magu sëñ bi la mais sëñ bi néna mom mo wax sëñ Sidi moko wax néna mok sëñ Salou Fall mi nga bokkal nday ak bay ño dalando dara ando do def lepp mais lu sëkk ak yow sëñ kat mo té koku dang ka té fu ko sëñ bi tégon nga ko tek tay ko kom bay sëñ Salou Fall waxatun ko dembal won sa bay la xam nga ko ndax té loow ci def sun dang dang doon yegal fo tek tank yegal ko fu ko señ bi tekkon tek ko fa ba pare tek ko place wu waju geureum na la test keur señ mouride mamoudou souba yep nol wax ci taxaway rafa na fa keur señ souba mi nga xamne mom ak señ bi la won señ bi su mom la nekkon ba nu mu demé cheikh ndigal ñoo top señ bi mais ba nga ñëwé da nga topat sa cheikh ndigal kon lolou da nga delu wat ci keur ga sa waju ko fu tagon tank ba tek fess tank ku ko fete won baye jox ko ceur baye jox ko ceur ku ko seug bi joxon ñom tam ni lay geureum te tamit di ñaan tamit nga di sakku ñaan ci turu talibe yeb talibe yeb seen yene gis nañ ko barke mam cheikh fall talibe yeb gis nañ seen yene ñi nek nitim rew ñi nek ci rew mi te fu nek sori ci mu yex ñi ngi lay wo ñi ngi def lepp seen kem katan ci kër gi ñi koy jëm ñaan nga sax la leen sakku ñaan te ñaan leen yalla dafa leen yokku ak doole bir ak biti ak sutura aduna ak lakhirah sutura aduna ak lakhirah waaw ak xewul gudul dak ñi ngi sant nak ñi ngi sant wax nak mom waye damay jëm rek waaw damay jëm rek mais dal xam nañ ne ñu ndé wétu bi barké mam cheikh fall wétu bi waaw té njabot gi tamit nga xamal leen ne soppé gum seen kanam ben yoon ndax té njabot seigne bacci fall bi ñu gis ñu goor na yalla ko ci gis ku ne di nga gis dara bu seigne bacci ci mom di nga gis mandar ga seigne bacci ci mom jabot gi yep nak jabot gi yep
mag na len ci saay ni mais ko ci ki yel ñu ba day bëgg sax na ci ko comme ñu señ meloon ak ñun rek non lañ mel ak ñun ñëpp nak amul ben exception nga ñaanal yi ñum yalla dëgëre seen taxaway yalla dëgëre seen taxaway ci yoon bi seen taxaway bu dëgëre ci yoon bi rek señ bi dina bëgg ñu lay gëreum la sant sant la ñaanu ñu fa la gëru yaram soxna yi tamit ci njabot gi lañ bokk ñi ngi ci gis na ne wañ bo fekk fofu ñi tax sok dongoy liggé mënu non tok mais dañ ne dé dañ ci ñëw sanku rek lo wax ñu ci dox ba nga laq gëreum sam parce bo laq gëreum sam ñu laq sa gëreum rek lepp mat inshallah jërëjëf fal ak sa jaja ñi elo ziar baax dé nuyu ñom bay ba marak gumbal ak ñom pa fal ñi ak ñom ab mi nga xamne sama talibé am xarit mooy di la sante yow mi bu baax di amane mbitté ci déglu wax ci bu baaxa baax lima ci doli moy man damay doomi talibé da kër gi ñu nekk yax bu reey dafay mayewul ndax bu doon yax bu reey fi maye kon mané umiñay mo jur salimu jare mako jur ak soona seyna mu ñay bok mako jur ci jigen ni ngembe mom ak seyna bara fallu do bok kon bu doon yax bu reey dañuy wax ken waxatu ko waye fi ni fi maye du lolu man señ bi señ cheikh fall baye bor lama tuddé jox mako señ cheikh fall la jël sama yaay may ko señ bi wul bëgg ko tuddé mako mu jox mako man nek ak mom ba 11 mai 84 na nelaw mu continuer señ cheikh ndiyal bam yeewu mo ñibi ci ngacc xawma fa lu bari waye bu mu ñëwé ci señ bi amna ñaari jikko yo xamné ñom ñi man nañ ma séré yoy mën nga ma séré wala ñi mën nañ ma séré moy bugguma dara lum mu yëkëti di mako jox waye sa suñu lu mako jox lay bëgg man musuma ñew ci mom ne ko li la bëgg baye wala li la soxla dedet damay fexé kay sa bu may dem ci mom am lu mako jox man non la doon dundé mom ak diko liggéey barke serigne touba ñett fan ci alarba ci suba del ñu fekk mu xey ci tool yi man ak ngurul del xey soxna ci di ñu ndir café mo and ak baye mbay ndjay ñew ba tolok man daari gaare na ma cheikh fall dina dal lu tool yi fall da nga son mako fall teo dal lu man sa ngeureum la bëgg mu na barke maam cheikh xam nga sama ngeureum am sa ngeureumul maam cheikh moustapha dal nduru la nga tor rek manako fal waye ñi kat and ak man da bëgg ñoy mu ne manañ la top kon nañ la top do jey tek tal la kon bu suñu borom defé mu xey ci zahir gisunu ko bu kenn yaakar ci ñun ne da nga xam wala da nga man wala ka nga ragal won da dem lan ko don ragale ci ginnam la ko gëna mëna fajj na sax ci kanam ndax ba di da na mir man waye bu gisul ci la gëna grawé motax bu ñu dajé njabot ñepp may leen ñaara fa muy liggéeyal xéxé wax ñun luñ mëna am buñ faté ni suñu jaam ki nañ ko nangu ndax cheikh rafaala jëlon ngorom jaay ko jël leppam jaay ko jëndé ko talib serigne touba kon luñu mëna dikkel ci aduna muy auto gi koy rafet nañ delu ci sun jaam gi ta xamna lolu mo ñu war kon fofu amul reey amul lenen kon yaakar na njabot kenn ku ci nek ci ñoom am na nu mu dund ak yow bu fi sama bay di nek ba am nga kers sama digënt ak yow akum ciofel lol mom ma ñoom la kenn ku nek xamna limay wax ben bi dess moy ñun ñi nga xamne ay talib lañ sama gida sama bop serigne bi mam la won waye dañu wara liggey mbolo lañ ma sha Allah nañ organiser wu ñun lu rafet ñoko mom baye fa lu rafet moko mom mais faw ñu defraat suñu xel yi ak jikko yi xamne dafa wara am ay changement yu am changement yi moy lan suñ ko ra lu man bu ci cheikh jappé ke japp ko fofu warna mëna gëna rafet buñ newon fi mir la won bu suba war nañ ko ma def etas bu ko fa dugg xamni ñi fa wu ñu dañuy liggéey
wala ko service ak solo rafet di dox tank di wax tank service bak seigne touba lu meuna nek la ndax ñun ay kor ngul bu nay ba do barki cheikhul khadim li gem ci lañ bok kon amna doxine wala ma doxé wu rafet bu and ak organisation kenn ku nek xamni bu cieké yawa buñ sunkura génné ci kër gi xol ne bu défaré rek mu défa na défa man nonu kenen nonu kenen nonu waye bu féké né dañ né sunkura dañ am na seigne rek la wax wala bu ñëw ci seigne bi rek paré nek seigne dédé man lumay def na ñoo diiso ñepp man ko joomé ñepp joom lu leer la lay wax ñom ñi xamnañ la wax ñi sama rek suma joomé ñeppay joom duma jël ben diiso man kessé diko def man na ko waat waxale ndax ma nga mayar bamay doon xalé mu ndaw la daan bay ay millions yu bari diko jox sama sëri te bobu ñu bisé guma sama kër baye kon xamna bu baax nan lañ ñu liggéey waye mbolo bo len bolé da ngay xol borom xel yu rafet yi bëgg dem nga jital len ba paré and ak ñom ci lool ci doxal ñom man non lay liggéey li bu ko ñëwé xol ko xamné li lu rafet la nañ ko def né non li buñ ko waré def ko dañ nan 10 millions la 10 millions yi no gaay yoru ñuko boné nañ joxé duñ joxé jappal né yow do joxé waay bu ñu joxé téré wala mi demi mi ñi liggéeyal man na lu ko bop nañ tambali ñu xol pastef ñun yor ko bëgg lu baax ta rafet cheikh ibrahim nako nañ tambali li ñu xol buñ ko tambalé day yegg lolu ñu romb ko nekk ci lenen bu yagge ñu wessu fi bimu nekké fi sëriñ bi ci ngacc dama am do ñu waji magal tuba mu ne ko bay ma bëgg suñu demé bala nga ñaan ci kar sama mo waxtana talibi ndax ñaata at lañ ni ñu luy bol luy jinn ñu ñi fay way way sees tax mu ko def ñu ñi fi la do wax dal wi da mëna leen ñi nga xamne man degg nañ limay wax ta xam bu baax limay wax tan bokku jikko man ak ñoom bokku bëgg bëgg man ñoo ñi lay wax da nga def sama ñew li ma bëgg ñu def nangam ñi jëw ñu nangu fekk ci ma fa magal ngacc ñu ñetti témer sees ñetti témer plat ak ban yu jeex kenn luy ko baag legi magal tuba fi bu ñu ñew duñu app kenn da ngay roñ ndank di tek fi bole ko man ak ma matar ni dafa wax ma nga sen mu rafa ñu duggal ci mané ko bu dewe ne ñu tambali ci lenen lepp lu xeto ak matériel bo xam nga jëm ci kër gi la bëgg at mu jot ñu am ko ba kenn dootu ñu ko abéti fenn parce que yag dinañ ko mëna am mais doon mbolo mu ñu jeex te mënu ñoo taxawal len dere lu kenn man fu ko daax lolu moy organisation kër day am organisation ki man na li bayiko mu dox li ki man na li ki man na li kenn ku ci nek fa nga nek nañ la fu organiser ngam fulle ci la ngay dox nak bañ ci bolé wax ko xamni nan ni lañuy dox ak ni lañuy dox te doxul dara négocier rek romb ko dal yow la nga wara nek nga nek ci man non lay dund xexuma xuluma mako dakk don ko koy gune gënon leena bari bagage waye joba xamna bu baax li dox ay ko mënu ma wax lu deg ci jamono bob mu ne pat rek xen li ñu bëgg liggéey sëñ bi bis bu ko dogalé ci man dina ko liggéey ma ko mu bëgg and ak man bam jël nak mu liggéey lo ma xexu mo xuluma xamna ne limu fa ci yéne ci kaw suuf ndegam yalla nga may dund barki cheikh ibrahim fall bëgg na fi prophet lepp yëkëti ko wallahi azim mom mi xamna limay wax waaw barke seigne touba waaw ndax ibo mom mi tout tank la am dar mi seigne mi yar ko a dañ seigne ñoo boole boole ko graw ko xamna dina bi ko seigne sibi joxe seigne ba pare seigne bi yop ko ci dara baye ko mu nek ci dara ji mom dom ben jour may entraînement be ci dara ji fekk mu yor loxo bu metti kenn wu dara ji mu ñew na ko na gaay ñu ma gaay di genn mané ko sa loxo bi melni nga ma depp jël ko ndiko ci seigne bi ñu ñe seigne bi teew nama li ñoo ko tay am lu mis bi liggé nama ay bax nañ baye ba loxo bi ñu yob mu démé ba loxo bi waye ñu sama boss jël sama loxo baram bi ci la melni ba légui ñun ñaar la seigne bo la yob hôpital ñu xott seigne loxo loxo ndey jor pour bi ñu ñewé seigne bi sama loxo chamu la jël ak loxo chamu ñam raxas ko nañu lek leen loxo chamu
ngi xewlo bu jog dama dox tuti ñaari pa mu ne señ bi daal def na ma tibel gos tibel dubat mi xamna lolo ngi ñew barki cheikhul khadim lolo moy tey gos señ bi tey am lu mu def ci mom muy ndaw ku ñaw tam xam rafet liggey yi mel yep ci loxom ni mi ngi ni tok fi la koy baye bu ñi bisi waté lepp lu mu doxal dama ko nan jitu mana organisé ñaw yarou bëgg lu baax te bëgg lu rafet ak imam sharafa sa sunna ci lool lay dox bëgg lu rafet la wax bëgg lu service yi sax dañu tok barki dem ngacc la nek mu tek jek wam telephone am ba photo convoy mané ma li nangam lay jar mané ko nañu jën man bu lool rek na mané ko bu soobé suñu bamb fepp yaram xana ma ñak fi waye tank maay gis limay gis ak lippul muy bëgg sama xol bi mu nek ci barki cheikh rafal bu ñu yalla maye fa ñu dudd ñu dawal tuti barki seigne jafal nañ xam li muy yene man amul rek la bëgg da ndax yaakar na ni budé banne wala len lu mëna doon serigne bi amna lam ci won lepp ngi won ci loxom bam may yawal may tukki goné gu ndaw la ñibi ci daara yi la def du goor fu na duguna fu me gëna lecc ñepp xam lepp mu ñibi ci waat mu tiyé ma ci mboy gi ima baylo ñaata at ba ñu fi joggé musuma am dool bu mo mo sam bop bo le ko yërkël yor ñël da mo dool bo mo sa bop suñu genn am possibilité yépp pour mëna dem ñu téyel fi xam na ngay xey ci tool yi mënu leral na suba dépense na ci kër mais nang moy waral bala ma wacc fek ko ba ki la defal lool na faal boko topé liggéey la ko lo bëgg dogal kon lu fi jar xëccu jëru ko nan def ndank liggéey liggéey bi xam na ñun néna ño bokku genn kër ño bokku borom ay doomi nday lay man dina len wala may wax man na jëwru la lu mësëri manay ko tambalé ko soñu waré waxante deug dañ koy waxante nañ jël affaire sëriñ bi dekk ko fé jël affaire maga rak tek suma dérapé néma na dérapé ko dérapé am wax lako après ñu andal cër bi mom amna ba paré yalla ko def dafa moko defo kon loolu mu amna ba paré jër tité ro jër tawané parce amna ba waaw li ci dess kay moy affaire nit nit ak affaire ñu doone ay nit xam li ñi liggéey ta xam ñu na lool rek mo fi dess ñu comprendre rek lool rek mu jaa amu jappalante dara amu ki mere fi amu ki jaar amu fi ñariñ xol yu rafet ku nekk dox lo man yo xamna ni sonkura man na jaar fi ba jaar baye ko mu jaar fa boko yabale bëruk sangam mo mané fofu baye ko mu dem fa man mi mané ci tool yi ak bay ak organisé ak yeen yi baye mu mané fofu kenn yotu lo mënut wala nga diko jël dalé sonk rek nit ku ne fa nga tollol xam ko te doxé fa rafetal fa keneen def ko lepp man nar park sim gisi wa ñi contane ndax yi ba ci tew gi la ndax yeen mom mi leen gisé rek suñu xel day dal ndax yeen ak suñu Thank you.